mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu di leen siyaara di yeesal sunu taalibe ak sunu cofeel ci Mawlaana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq te di ko sàkku ci yéen. del siwaat tey ngir fas yéene waxtaan ci li ñuy tuddee xilmu nujum ci tolluwaay bi ñu nekk tey di aljuma. ñu dëgmal ñu jublu li ñuy tuddee al inqilaab ash-shatawi, mooy tourné bi nga xam ne jant bi da koy tourné waat taxaw ci biddiw bi ñuy tuddee aljadi, muy burju boobu horoscope boobu di suba. ñu bëgg waxtaan nag ci xam-xam ci wàllu weer wi, bëgg fu waaye nekk tamit nga noté ko, ndax liñ ci wax lépp xam-xam la te xam-xam jàngale la tudd. loo ci jàngale wut mu naax saay, wala ñu jàngal nit ñi loo xam ne du xam-xam. weer wi tamit li tax ñu ciy wax mooy dañ cee yàgg di ko ginnaaw jàng giñ ko jàng ak di ko gëstu, ñu yàgg ci di ko topp waxtu wu nekk ñu ngi ci daanaka lee mu mat fanweeri at, def ci suñu dund gépp di ko gëstu mu ñor ñu. luñ ciy wax tamit ci xam-xam lay tege, lu leer lay doon, loo xam ne ku ko jël da nga jël xam-xam. ñu wax ko tamit te yàlla rek tax, ak yonente bi ak sëriñ bi, ndax liggéey bi ñu nekk sëriñ bi moo tax ñu nekk ci, moom lañ ko nekkal. ndax dañoo jàpp ne as ndongo lan rek su nekk ci waar wi di bay suñu kemtalaay kàttan, ndax sëriñ bi lu noon bay lépp lislaam rek la doon liggéeyal ngir bëgg julli ñi am solution. loolu tamit ci lañ nekk di wax ne xam-xam tamit la ngay jéggaani mi ngi ci sawet. kon loolu soññ nañu ba lépp lu ñu wax ci xam-xam lay tege. foo mën a dem ci àdduna rek noonu rek lay tëdde bu dee ci xam-xam. ku la mën a jàngal bu dee xam-xam bu wér la benn lay doon, ndax lu ci nekk dañ koy segg wax ci la gën a wér, gën a dëppoo ak alquran ak njàngaleem yonente bi salawatullahi wasalaamuhu alayhi, dëppoo ak boroom xam-xam yi niñ ko firee, dëppoo ak science bi nga xam ne kenn mënu koo bàyyi gannaaw, dëppoo ak jar bu nun topp gi ñu topp weer wi ci saa su nekk waxtu wu nekk lañ ca jarbu essayé ko seet ko ba gis na lu wér la, tege ci xam-xam, dëppoo ak aaya yi, dëppoo ak xadis yi, ñu ne leen nii la. kon kum neex mën nga koo noté. ñu bëgg waxtaan ci xam-xamu biddiw te laal suñu xam ne xam-xamu biddiw nag weer wi daanaka moo tax moo ci jiitu, fa lay tàmbalee, ndax moom du biddiw waaye lu yàlla bind la, def ko muy calendrier. alquran confirmé ne weer wi mooy calendrier, mooy nattkaayu nit ñi, teg ci jant bi muy ñoom ñaar. wa shamsa wal xamara kullun yajri li ajalin musamma. wa shamsa wal xamara daa'ibayni asamsa wal xamar bi usbaanin. ñoom ñooy ñaar yi nga xam ne ñun ci lañu dund, ñu composé seconde yi, composé waxtu minute yi, composé waxtu yi, composé bis bi, composé semaine yi, composé weer yi, dara du ko génn. bi ci gën a réglé wu nag muy weer wi. waaw weer wi mooy calendrier bi gën a réglé wu boo xam ne doomu aadama yi ci lañuy sukkandiku. yàlla na ngeen ci sukkandiku. yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu linnaasi. nga xam ne du jullit ñi rek, du genn catégorie, képp kuy nit rek yàlla nee na la weer wi mooy sa nattukaay. ndax mooy luy fee ci jaww ji
te gën a jege nit ñi jant weer wi la. weer wi mooy li gën a jege suuf si, jirmu bi nga xam ne ballon bi nga xam ne moo tiim kaw suuf si gën koo jege ci lépp luy fee ci jaww ji. yeneen yi ci des yëpp dañ koo sori ay nangami millions yi kilomètres. lu dul weer wi rek li nga soree suuf si ay millions la, yii ay milliards, yii ay ati-lumière. kon yàlla bi mu bëggee ñu am calendrier am nattukaay, weer wi dafa am relation direct ak suuf si, relation boo xam ne lu mat a bàyyi xel la. du càggane rek dañ naan weer wi feeñ na tey la séntu bu njëkk, feeñ na wala feeñut, suba la benn fan, suba la ñaari fan, tey la fukki fan ak ñeent. loolu mooy li gën a tuuti ci weer wi. weer wi lim rek da ci suuf si, rôle bi ko yàlla sant tax mu bind ko tiimale ko suuf si mu di ko wër ñaar fukki wër ak juróom-ñett, te wër bu ne tolloo aku bidiw. am na rôle bu mag boo xam ne moom lay def, yàlla sant ko ndax ci li yàlla bind la bokk. muy lu am solo ci dundu nit ñi pour ñu mën a dund ci kaw suuf, dund gu am jàmm ci ni ko yàlla bëgge, faaw weer wi dafay nekk. kon weer wi rôle bi mu suyee bi nga xam ne moom lay dox ëpp na rek tey la séentu bu njëkk, tey la benn fan, tey ñaar fa. looloo ci gën a tuuti. loolu danañ ci ñëw ci leeral. fii ma toog tey di wax muy aljuma di vendredi ñaar fukki fan ci weeru décembre, ñaar fukki fan ci weeru décembre 2024 atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ci calendrier jant bi ci al asur asamsiya grégorien bi. di fukki fan ak juróom-ñett ci jumaada saaniya muy maamu koor atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn 1446. di fukki fan ak benn ci weeru kaxeek muy calendrier coptin yi atum 1741 ci calendrier coptin yi. di fanweeri fan ci bidiw bi ñu tudde alxawsu mooy sa seer, tey la fanweeri fan 1403 ci calendrier ba tey horoscope yooyu. horoscope mooy fukki bidiw ñaar yooyu. horoscope bi ñu ci jublu mooy dafa am fukki bidiw ñaar yoo xam ne ñoom ci ni suuf si doxee da leen di traversé lënku ak jant bi. fukki bidiw ñaar yooyu bu ci nekk weer wi dana fa sax juróom fukki waxtu ak juróom 55 heures taqriban, maanaam ñaari fan yu mat sëkk ak fan bu ñu xaaj ñeenti xaaj muy ropp yawmin ci li gën a wér ci xam-xam. donte nag am na ñuy wax genn wàllu bis, ñaari fan ak genn wàll, waaye li ci gën a wér boo ko nattee loolu la lay jox fi science tollu tey. loolu lañ tuddee burju bidiw la, ab groupe la ci ay bidiw. bidiw ba ca gën a génn nag nga xam ne bu doon ci nit ñi danaan kii kilifa la wala kii waliyu la, looloo tax ñu ne horoscope. nit ñëpp ay doomi aadama lañ waaye am nañ ak wuute. réew mi yëpp ay nit lañ waaye fokk ñu am président bi fokk mu am ay ministère, am ay nangam ak nangam. asamaan si bidiw noonu lañ mel. bu ñu nee horoscope du caage ne rek benn bidiw sëngëm, ay bidiw yu bari ñoo daje ñu jël benn teg ko ca digg ba séddale ko programme ko asamaan si ngir tudd. loolu moo tax ñu tudde ko burju, muy ay mbedd, ay trace, ay digal, ay xaajaan ñu koy tuddee horoscope. arab di ko tuddee burju, waaye bidiw la. bu ne alxamlu du moom kese, bidiw yu bari la bokkal groupe. mi ngi mel ni suñ dëkk bi fii tey Sénégal ñëpp ay nit lañ waaye am nañ ay tarixa sàngam, ñoom ñoo jiite équipement nangam. ñu ne al muridiya, al tijaniya, al xaadiriya, et cetera. wala sax nga ne wolof yi, pël yi, séeréer yi, lu ci nekk ab groupe la waaye faaw ñu jox ko tur. loolu moo indi turu horoscope yooyu ngeen di dégg muy fukki bidiw ak ñaar yi. yàllaa ko fi def.
l'islam tamit moo ci jiitu tubaab yi. nit ñi ñu bari boo nee horoscope rek dañuy jàpp ne tubaab bi la déedéet, tubaab yi fi dañ ko fekk dañ koo jàng teg ko ci xam-xam fexe ba lijjanti ci seen adduna. ñun nag ñun jullit ñi ñooy des ginnaaw ci yu bari. propagande bi ñuy def ak fanatisme bi nga xam ne ci la ñuy nekk moo ñu indi ñii di araamal li fekk lépp lu dagan la. dañ ko war a jëfandikoo xel mi yan sciencement ngir mën a dundal adduna, ngir xam xekkam bi tax yàlla def loolu. waaye ñun duñ ko def, ñu xëccoo ko xeex rek di reyandi suñu biir. xam-xam di naax saay tubaab yi jël ko ñoom jariñoo ko ci côté saaxir, fexe ba tënk ci météo, tënk ci yu baree bari, jàng ko wàcc ko ci école yi université yi, def ko ay pàccaan ñu ne ñii ñoo spécial ci nangam ñii ñoo nangam, ñun ñu toog rek. kon horoscope yooyu ay biddiw yu yàlla bind la ñu nekk fi. wala xat jaxalnaa fi samaay burujan wa sayannaaha li naashirin wa xafisnaaha min kulli saytaanin rajim illa man ishtaraxa shamha faatbahu shihabun mubin. door indi nag wal arda madadnaaha wa alxaynaa fiha rawasiya. li ma wax yëpp ay ayat la muy yu leer. kon buruj yooyu ay axlaam lañ, duñ biddiw n'importe qui. loolu moo tax ñu séddal leen ci asamaan si. kon tey la fanweeri fan ci biddiw bi ñu tuddee alxaws sagittaire de horoscope boobu, tey ci àjjuma ji. kon suba le 21 décembre di gaawu ci la jant bi di def retour, mooy tournée 9h19 jàpp 20 jant bi day daal di tourné nag, ndax suba le 21 décembre di gaawu 2024 di 19 jumada saaniya mooy jumaadal axira maamu koor 1446 di 12e jour ci weer wi ñu tudde kaxeeg ci calendrier coptin atum 1741 di benn fan ci aljadiyu muy capricorne bi diw boobu di benn fanam. jant bi traversé bàyyi pôle nord nekk pôle sud, jël leen ci Afrique jëm ko Australie, Chili, xeet yooyu, dëkk yooyu, réew yooyu, séddale muy suba di bëccëg bi nga xam ne mooy bëccëg bi gën a gàtt ci bëccëg yi. réew mu nekk kem ni nga soree xatul istiwa. xatul istiwa mooy ligne bi jaar ci diggu suuf si séparé ko. réew mu nekk ni nga ko soree sa bëccëg noonu ngay dund. soo demee fu mel ni ci London ci yenn dëkk yi ñoom suba seen bëccëg gi du weesu juróom-ñaari waxtu yu teg 50 minutes. soo demee fu mel ni Noomi ca Narvik ñoom tamit duñ weesu seen bëccëg du weesu juróom benn waxtu. te même ci biir Narvik fa ngay fekk dëkk yoo xam ne day néew sa juróom benn waxtu bëccëg gi. waaw nga dem Singapour mooy Singapour again ñoom tamit seen bëccëg juróom séparation 7 minutes la ñu am ñoom, ndax ñoom seen digganteeg xatul istiwa bi 130 kilomètres yu teg tuuti la. kon réew mu nekk ni nga soree xatul istiwa bi mooy indi différence boobu, mooy indi différence. nga dem ca Alaska ñoom seen bëccëg day dem presque ñoom tamit yii 3 waxtu yii ngeen ngaa bari 5 waxtu. réew mu nekk ni nga soree xatul istiwa parce que ñoom dañoo nekk ci càmmoñu suuf si, kon jant bi daf leen a sore. bu dee noonu nag nga xam ne dañoo nekk ci xatul istiwa bi suñ bëccëg tuuti lay ëppee, tuuti lay gën a gàtte guddi gi. waaw guddi gi koy ëpp waaye guddi gi tuuti la koy ëppee. kon suba mooy bëccëg bi gën a gàtte ci bëccëg yi waaye mooy guddi gi ëpp ci guddi yi suba ci samedi bi. loolu séparation bu jant baa ngi koy def ci 9h19 jàpp 9h20 2024 di 21 décembre. at mu ne lay am na séparation ci côté bu dee Sénégal ci ñiy gëstu ci wàllu pétrole, ndax montagne
boo fa dee sotti dara bu tooyee xur wi taxul ñuy wax. bu ma doon misaal kon Sénégal mooy xur, kon fu dara di am fu nekk boo ci amee benn ñun danañ ci am ñaar. loolu yemul ci pétrole, lépp luy wal ci suuf si muy xéewal ndaxañteef bu yàlla jox waa suuf lu ci waaye am ñu am ñaaram ci misaal. te loolu yemul ci 21 décembre kepp, 21 mars mi ngi fi, 21 juin mi ngi fi, 21 septembre ba 23 septembre mi ngi fi. yooyu yëpp ay date la yoo xam ne yàlla defu ko noonu rek jant bi di ci tourné ka ñëw. kon suba jant bi day jaar ci tefeesu maanaam liiñu aljadi bi di boobu suba lay première bi. suuf si dafa jeng maa il la boo xam ne dafa jeng ci ni mi toppee horoscope yooyu dafa jeng 23°,5 maanaam 23°,31 19 secondes 8 tiers noonu la suuf si jenge. loolu mooy tax yenn réew yi seen bëccëg duñu am na yoo sax duñu am bëccëg guddi rek, am ci xam ne seen bëccëg tuuti la 7 minutes yi 5 minutes yi maanaam 7 heures de temps yi 5 heures de temps yi 3 heures de temps. am ñoo xam ne seen bëccëg day gudd mooy lan mooy côté Australie Potosana ba ngay dem Chili ñoom seeni bëccëg day gudd ndax mooy fi jant bi jëm. nuquta tomb bi jant bi taxaw suba nag day tourné waat foofu la yem ci buy fenk nii di fenk di dem di topp penk bi jëm ko teg Saalum suba lay yem day tourné waat retour moo tax ñu tuddee ko inqilaabu satawi. loolu nag tubaab yi góorgóorlu nañ ci waaye du ñoom rek ñu ci góorgóorlu, am na ñu leen ci gën a góorgóorlu ñoo xam ne ay jullit lañu woon nekkoon fi. waaw a Cheikh Alauddin ibnu Ali ibnu Ibrahim ibnu Muhammad ibnul Mutimul Ansari ñu gën koo xam ci ibnu Satir moo jiitu tubaab bi ci nat saawiyatul inxiraaf mooy jeng boobu nga xam ne suuf si ñaari pôle yi duñ tolloo ci ni mu doxe di wër jant bi di romb biddiw yooyu muy fukk ak ñaar muy horoscope yooyu. moom mi ngi ko nattoon 1365 maanaam avant muy faatu 10 ans ndax moom mi ngi faatu 1375 mais 1365 mooy ki njëkk a natt njëkk a wax jeng boobu nga xam ne moom la suuf si jeng ci doxinu ci horoscope yi ci 23°,5 maanaam 23°,31 moom foofu la ko yamale woon. te boobu amul benn jumtukaay bu mu yor bu mu jëfandikoo lu dul sonn. bi ñu ñëwee ba 19e siècle mooy 1900 yi ci biir 1900 ci la tubaab yi door a natt boole seeni jumtukaay yëpp nattaat ko ñu gis ne li Ibnu Satir bindoon mooy 23°,31 yokk na 19 secondes moo ci yokk 8 tiers. xam-xama nga ko seen diggante ñoom ñaar diggante ñaari natt yi presque jege na presque 700 années juróom-ñaar téeméeri at moo fi dox. loolu mooy xam-xam kon tubaab bi jiituwuñ ci ndax ñoom bi ñu amee jumtukaay suñu amutoon jumtukaay duñ man loolu. te moom ba mu natt moom Cheikh Alauddin booba yàgg na te bari na sax ci xam-xamu astronome bii ñu jëfandikoo tey loo xam ne dañoo jàpp ne tubaab bi ñoo ko fi def te fekk na dañ koo copier parce que li ëpp lu ñu dellu ci moom jàpp ne xam-xamam wér na ci wàllu tubaab bi mooy Nicolas Copernicus ñu dëkkoon Copernic mooy fële ca Polanda arabe yi di ko wax Bolanda foofu la dëkkoon. ci 1974 lañu sulli ci néeg ba mu nekkoon fekk fa mbindum Ibnu Satir ci wàllu astronomie moo doon toxale ci arabe bi di ko indi ci anglais ñu jàpp ne moom moo créé xam-xam bi fekk créé wu ko. kon loolu lu mat a bàyyi xel la te moom moo jiitu ci natt ko moom te Ibnu Satir boobu am na ñeneen ñu ko jiitu ci ay boromi xam-xam ku mel ni Muhammad al Bayruni 1048 la faatu moom kon moo jiitu Ibnu Satir ci
Abbas ibn Farnad ca Indolosse ca 887 la faatu moom. te ñii ñëpp luñ fi wax ci xam-xam ci astronome ci même temps bi jamono bi 2024 ak luñ topp ginnaaw fii ba 2000 fii ba 1900 lu fi tubaab bind rek boo demee ñoom bind nañ ko seeni téere ci la gën a wér lañ bind. beneen koo xam ngay gëstu doxeenu weer wi waaw doxeenu weer wi te ñoom li ñu bindoon nga xam ne ba tey xam àdduna dëggal na ko ñoom jamono bañ koy bind seen moroomi jullit yan dajeeloon dañ leen a yéefar la woon ne kii saytaane la kii seen diix la kii ab yéefar la lakk seeni téere rey ñeen ci mën a rey nga gis ne tardement bi am ci lislaam chaque jour ci biir lislaam lay juddoo ñi tuddoo lislaam mooy sa moroom jullit indi xam-xam lim indi xamoo ko nga yéefarloo ko wala nga tudd ko sindiq tuumaal ko rey ko lakk seeni téere loolu mooy li tardé lislaam ba fi ñu tollu tey ba lépp lu ñu koy jëgaane ci tubaab te tubaab bi lañ yor ca jullit ñooñee ñu yéefarloo woon ca dañ ko jële waaw amul tey benn xam-xam boo mën a tudd lu dul ne jullit ñooñu jiitu woon nañ ci moo tax professeur Lapon bind na ci téeréem waxoon ko ma min muallifin européen xatal xarna asamin asar illa wa xilmuhu manqulu min xulumin xarabil muslimin amul benn bindikat ci occidentaux européens yi lu den lu mu bind ba ci 1800 lu mu bind rek ci xam-xam yooyu lañ ko toxalee ibnu ishaq ne yooyu tin waxoon na ko ne woon na ahsamu xaqliyatin fi taariq maanaam an jabatu al basariya mooy Muhammad al Pironi ñoom tubaab bi sax dañoo jàpp ne nit ñëpp bu leen dajaloon kii ci gën a rëy xel ëpp ci xel nga xam ne kaw suuf ku tolloo moom xel wàcc gut mooy Muhammad al Pironi te seetal ay téeréem tey ñaata la ci jullit ñi lakk nga ñëw ci Ibnul Haysam nga ñëw ci Farabi ak ñurul ñoom nga xam ne ñëpp ñi ci doonoon ay arab seen moroomi arab yi dañ leen a yéefarloo woon tudd leen ay sindiq ñu doon bind ci xam-xam ci wàllu faj Ibnu Xiyaan bam fi dund di bind ay téere jullit ñam dajaloon ñëpp ca yooyu jamono buur ya ak seeni ci dañ ko yéefarloo woon dàq mu génn ñu lakk ay téereem te tey munoo wax ci xam-xamu sémistrique alkimia ci àdduna tubaab bi sax dañoo jàpp ne mooy bàyyi xam-xam bi ñu topp tey ci wàllu faj ci kër docteur te dañ ko yéefarloo woon ray ko ndax booba li mu doon wax comme moom son na ci xam-xam gëstu na ci xam-xam li mu doon wax ëpp na seeni bopp tout le temps dañ koy fii ci réew mi fépp ñu bëri saa boo waxee lu ñu xamul rek benn ñu adapté la fenn kii day woote woo baatin kii yéefar la kii sindiix la musrik day bokkaale fekk na déedéet moo tax al imam at-Tantawi ca Égypte daf daa wax ne saa boo déggee loo xam ne xajul ci sa nopp ne ko tekk ci barab ba keroog nga koy mën a dégg baa nga xam ko saa boo gisee loo xam ne xamoo ko ci sa bët nga gis sa bët loo xam ne xamoo ko ne ko teg ci barab ba keroog nga ci am solution waaye weddi sa très dangereux surtout nag géew boo xamul daayira boo xam ne yow xamoo ko loolu moo tardeel l'islam ba fii ñu toll tey ci wàllu avancement ci àdduna mais kon fii tubaab yi nekk Espagne ñoom dañoo wax ne bu fekkoon te ne téere julli ñi lakkuñu ko woon kon ndëgante nit ñaa ngi dox ci jaww ji di dem ci planète yi waaye lakk guñ lakk téere julli ñi te lañ ci amakus néew muy ay benn téere ci lañ sukkandiku tey ba àdduna toll fii tubaab yi door a xam ne kon buñ lakkutoon yenn téere yi kon échec bi l'islam am bi ci julli ñi def tubaab bi tamit def nañ ci dara ndax tubaab bi tamit suñ mësaan dugg ci dëkkub jullit dañuy rey ña fa nekk lakk seeni téere jël ci leen arrangé leen arrangé ñu lakk ko traduire ko ci français comme ni ko Nicolas Copernicus defee nisaamu aérien bii ñu topp tey européens yi ñëpp avions yi di ci naaw muy ay ligne ñu ngi ko toxale ci Galileo ma nga dëkkoon ca Italie histoire am tàmbali 1600 mu bindoon ci téere di wax ci wàllu astronomie ci li mu doon wax lépp mi ngi ko toxale woon ci waa Copernicus daa ñëw dëgg rek la Copernicus ko noonu te Copernicus ka leen jiite woon muy Nicolas Copernicus moo doon sàcc téere Ibnu Satir di ko traduire ci làkkam ñu jàpp ne moom kii boroom xam fekk day toxal waaye comme adduna day dox bañ demee bëgg xam ci moom ay histoire fekk faat na bu yàgg 1974 fi mu dëkkoon ñu sulli ko di ko gas fekk fa téere Ibnu Satir Abu Alauddin nii la tëdde
léegi nag foofu porte boobu foofu laa koy tëj ma ñëw nag ci wàllu weer wi xam nga at mi sunu borom dafa bind calendrier mooy weer wi al asur alxamariya ku jël sa bic mën ngaa bind nga noté parce que calendrier yu bëri am na mais calendrier bi gën a wér ci calendrier yi mooy bu jant bi loolu il faut ñu bàyyi ko xel moo tax weer wi lu ñu mën a xam ne nekkul loo xamee ne rek yàlla du bind lu mu bind rek pour nit xam koo tax dañ koy jàng sonne ko xam ko nga ñàkk koo jàng nga réere ko umpale ko ba àgg ci lu ci waaye wax nga weddi ko lii rek a fi nekk waaye kii wax moom xam na li muy wax waaw kon loolu lu mat a bàyyi xel la dafa am ay xeeti calendrier maanaam bu ñu ne al asuru asamsiya muy weeri jant bi nga xam ne lu ñu xam la nga xam ne mi ngi tàmbali li ñuy tudde janvier comme ni ko tubaab bi tëralee ci ñoom donte calendrier bi dafa am njuumte janvier février mars avril mai juin juillet août septembre octobre novembre décembre yi mooy fukki weer ak ñaar yi nga xam ne ñoom dañ ko sukkandikoo ci calendrier tudd ko ay weer donte jant bi sax doxiwutoon noonu ndax bu ñu seetee doxin jant bi li ci gën a wér mooy ni mu dëppoo ak weer wi kon subaa kon ni calendrier bi tëddee ndax lii lu ñu soppi rek la benn ku ñu wax soulier nga xam ne moom lañ tuddee sax weeru soulier avant miladier moom moo tëraloon ci moom lañ sukkandiku tëral calendrier bi njëkk juddu yonte Yàlla Iisaa calendrier bi tëddeewutoon nii nawoon tamit même boo demee greciens yi am nañ ay ñoom seen turi calendrier mooy ay tur la rek weer yi lañ jëlaat tudd ko ay tur te ñoom tur yooyu ñu ngi ko jëlee ci Sirianiya muy li ñu tuddee Kanuna Sani Subaat Asar Nisan Ayar Hoseyran Tamus Ab Aylul Tisrin awal Tisrin Sani Kanunal awal yooyu greciens yi ñoo ko tëraloon jële ko ci làkku Sirianiya nii bu dee ci calendrier weer bi nag mu ngi asanatul xamariya nga xam ne moom tamit dafay am calendrier tàmbalee ci muharram safar comme dama ko tudde noonu rek muharram safar rabiul awal rabiul sani jumaadal ula jumaada saniya kasu rajab saxbaan ramadan sawal silxeqda silxijja muy fukk ak ñaar kon nii la tëdde léegi nag calendrier yëpp dañoo tënku ci ay biddiw nekku nañ ko def noonu rek ci ay biddiw moo tax bi ci gën a wér ndax mu amaat beneen calendrier boo xam ne moom lañ tuddee maanaam asana an-nujumiyya asana an-nujum mu nekk 4 calendrier boobu 4 la mooy 4 session yi am ci at mi nga mën caa tàmbalee ashita mooy jamonoy sedd ashita jamonoy sedd arabi ñu koy tuddee lolli jamono bu lolli asayf jamonoy coorool muy asayf alxarif muy nawet ñeenti pàcc yi ñoo am di ay manasil muy 4 mansila ashita arabi asayf alxarif sedd lolli noor nawet ñoom ñi dafa am ci ñun tënk ñoom ñeent yi dañoo tënku ci 4 période waaw 4 période 4 période yooyu bu ci nekk juróom-ñaari biddiw la mooy sabxatu fuul juróom-ñaari biddiw ba mu ñeent boo ko boolee muy 28 biddiw yi nga xam ne ñoo tiim asamaan si ci la lépp tënku ci la weer yu tënku ci la yooyu yëpp tënku waaw 4 période yëpp période bu ci nekk juróom-ñaari biddiw la du ko génn juróom-ñaari nga boole ko muy 28
moo tax dañu calendrier bi gën a wér sax mooy calendrier bi ñu tuddee al ashur an nujumiya moo tax alxuraan tënku ci li ilaafi xurayshin ilaafihim rihlata sitaa'i wa sayfi tudd rek rihlata sitaa jamonoy sedd tudd jamonoy coorool ndax sedd moo composé noor moo composé lool li coorool moo composé nawet waaw muy juróom-ñaari maanaam ay juróom-ñaar bami ñeent maanaam 4 pàcc bu ci nekk juróom-ñaari biddiw la muy 28 biddiw 28 biddiw yi ci la jant bi tënku ci la weeru tënku waaw ci la ñoom ñëpp ci lañ tënku benn génn ko mu amaat arab yi ñoom seen njëb bu amoon nañ ñoom comme ni nga xamee ne al asrul xamariye bii arab yi defuñ ko fi de al asrul miladiya mooy samse bii ak bi ma tuddoon sànq muy bi nga xam ne moom la waa Grèce yi def te jëla tur yi ci syriani arab yi noonu lañ amee woon ñoom tamit seeni turi bopp ñoom waaw nga xam ne ñoom tamit am nañ seeni weer yoo xam ne depuis lu ëpp 4 téeméeri at avant miladiya noonu lañ ko amee woon waaw avant miladiya noonu lañ amee woon seeni weer comme ñëpp di ko doxal ci seeni nañ ko bëggee ñoom 28 biddiw yooyu nag dañoo am ay tur nga xam ne lu bari ci li ñuy dund ci saison bi ci lay taxaw muy 28 biddiw yoo xam ne biddiw bu ci nekk weeri benn yoon la cay fanaan benn guddi biddiw bu ci nekk jant bi fukki fan ak ñett la fay def ba mu des benn biddiw mu def fa fukki fan ak ñeent muy 365 jours yi waaw muy 365 jours yi nga xëy du ko génn te loolu mat a bàyyi xel la yooyu noonu mooy dangay tàmbale ci nu mu tuddati bu dee weer yi nga xam ne moom la arab yi amoon mooy mu'tamar nga xam ne moom lañu ko tuddee woon naajir xiwaan absaan xaniin raba al asam hasil naatiq waad darna berak muy fukki weer ak ñaar yoo xam ne arab yi ñoom noonu lañu ko amee woon ñoom seen calendrier depuis 400 années avant juddu yonte al Isa nii kon li xam-xam lim jàngale lu leer la waaw lu leer la nit ñi ñoo ci des suñu delloo ci fukki biddiw ak ñaar fukki biddiw yooyu ak juróom-ñett nga xam ne moom la kii bi am mooy ci la jant bi tënku ci la weer wi tënku nga xam ne benn génn ko mooy al iklil al xalb al sawla al naxaayim al baldatu sahdu saabixu sahdu balxun sahdu suhud sahdu axbiya al muqaddamu al muaxaru al rasha al shartayni al batin al suraya al dabaran al qahqahatu al xanahatu al shiraax al nasra al taraf al jabha al sabra al sharf al xawaawu al shamaak al qafra al sabana muy ñaar fukki biddiw ak juróom-ñett weeri biddiw bu ci nekk génn guddi la cay fanaan moo tax weeru ñaar fukki wëndeelu la am ak juróom-ñett bu jeexee day judd weeru beesee judd weer way judd nag foofu la xam-xam di jàngalee moo tax alxuraan waxoon ne wal xisaaba wa kulla shay'in fassalnaahu tafsilan waaw wajaxnaa layla wa nahaara aayatayni fa maxawnaa aayatan wajaxnaa nahaara mubsiratan li tabtaxu fadlan min rabbikum wa li taxlamu adada sinina wal xisaaba wa kulla shay'in fassalnaahu tafsilan nga demaat ci beneen cheikh am wax ne mu wala si jaaxle samsa diyaan wal xamara nooram wa xadarahu manasila li taalamu adada sinina wal xisaaba maa xalaqna llaahu zaalika illaa bil xaq nu fassilu ayaati xisaab boobu moo ñu ci la ñuy sukkandiku weer wi kat
comme tey la ñaar fan juróom-ñett jeexal na ñaar biddiw yi ak juróom-ñett ndax weer 29 sur le virgule 5 jeexal na ko kon nag léegi weeru bees war naa judd kañ lay judd nag temps bi muy gudd lan la xam-xam jàngale ci ndax bët mën na koo gis lan la xam-xam jàngale ci ndax appareil mën na koo gis su boobaa nag xulumaaw yi ñëw al fuqaha yi ci ndax nangu gis-gisu appareil am na wala déet bu weer wi nee teel a ñaar fan juróom-ñett wër na ñaar fu biddiw juróom-ñett yëpp day war a tàmbaliwaat weeru bees waneen juddu ndax foo fekk na mu sës ci jant bi lu toll ci juróom-ñaari degré ba bët dootu ko mën a gis loolu mi ngi koy tàmbali ci suba si ñaar fukk juróom-ñaar ndax saa bu matee al badru rek day tàmbaliwaat di jege jant bi bët bu set mu gën koo jege ak di yeex 50 minutes day dem ba sës jant bi bu ko sësee ci 7 degré mooy suba si ñaar fukk juróom-ñaar jëm guddi ñaar fukk juróom-ñett bët pare na ci xanaa weeru bees kon suñ dee ba tey la ñaar fukk juróom-ñeent nga xam ne weeru bees judd na judd boobu mu judd nag kañ la judd ban espace distance la am ak digganteem ak jant bi lan la am ci leeraay foofu la xam-xam di teqalee ndax weer bi mënees na koo gis wala mënees koo gis bu dee ci sharia nag li ñuy jàng ci alxuraan boog gis-gisu appareil moom mënta ne maanaam mënu su ci sukkandiku ci genn anam loolu kenn mënu ko saxal naar yaa ngi koy def ñëpp a ngi koy def waaye taxul mu wér weer mënu su koo tàmbali ci gis-gisu appareil su boobaa li xam-xam jàngale woon ak doxeenu weer yi da nga koy teggi tànni fële te mooy la yéefar yi doon def avant jumtukaay di am innamaa nasiyu siyaadatun fil kufri yudillu bihi llaziina kafaru yuhilluuna aaman wa yuharrimuuna aaman ila axiri maa xaal maanaam ila axiri al aaya loolu moo ñëwaat ci gis-gisu appareil boo dee jëfandikoo appareil ci wàllu weer wi jàppal ne mën nga am fukki weer yoo xam ne yëpp mën nga koo gis ak appareil kon ñaari weer rek ci mat 30 te fukki weer yoo xam ne 29 la ñaari weer yoo xam ne 30 la at mi day manqué moo tax kooku moom ku gàtt xam-xam rek koy wala ku xamul loolu yi dox naar yi ñoo gën a tayteel ñoo gën a xam la ñoom dañuy tayteelu loolu du sukkandikukaay waaw comme neex ma nga jël sa machine nga calcule 29 jours ba muy fukki weer muy 290 jours nga teg ci 60 jours maanaam nga teg ci 60 jours muy 350 jours 350 jours loolu mu at mi day manqué kon bu fekkee da ngaa bëgg a jël te appareil teg ne mën nañ cee sukkandiku mooy li nga wax xamoo ci dara saa bu at mi deewee yow da nga manqué 4 jours te moo ne loolu la lislaam doon dàq nag ndax arab yi noonu lañ ko doon defee di wàññi weer yee ko yokk ba suñ amee juróom-ñeenti at tegal lu mat juróom-ñaari weer wala ñu manqué ko moo tax léegi nag suñ neetee ñaar fa juróom-ñett weer wi jeexal na ñaar fukki biddiw juróom-ñett day tàmbaliwaat tàmbali boobu muy tàmbaliwaat nga xam dafa sës jant bi nag ñu ne tey la ñu waroon ñaar fukki juróom-ñett jëm guddi ñaar fukki juróom-ñeent kañ la weer wi judd ndax suñu xëyee di ñaar fukki juróom-ñeent dañuy xool fi weer wi juddoo woon ak fi ñu toll tey di ko séntu ñaata waxtu la weer wi nan la soree jant bi ci ay degré weer wi nan la leere loolu Cheikh Muhammad al Bayruni bindoon na ko njëkk muy faatu 1048 pour wax leen ne nii du tubaab bi ñoo ko fi def boroom xam-xam yi fi jiitu bindoon nañ ci lu jiitu loolu boo demee ci am mbindam da ko fay fekk ci weer yi nii lañ ko mën a gisee te booba jumtukaay xewagul xam-xam piir rek fi nekkoon ba tey la mu waxoon dara mënu koo dindi ba fii ñu toog tey saa boo xamee ne weer wi tey la ñu séntu bu njëkk leeraay gi dafa am fu mu toll pour bët mën koo gis rëyaay gi noonu diggante ma jant bi noonu waxtu yu mu am tamit noonu loolu nag li ci xam-xam saxal saa bu mënee nekk rek lu ci am réew am Sénégal dana ci am ñett moo tax suñu bëggoon muskila problème weer wi réglé wu dañuy ñëw sukkandiku Sénégal seul mooy réew moo xam ne adduna bépp mën nañ cee sukkandiku ci weer wi du am benn njuumte waaye Sénégal mënut a sukkandiku ci meneen réew lu dul ci yenn situation yi mooy tey kat la séntu bu njëkk weer wi xam-xam may ne mën naa feeñ am na 1% ci leeraay waxtu yi ba fi ko jant bi bàyyi woon bi mu judd ak fi ñu koy séentoo mat na ñaar fukki waxtu yu teg jant bi njëkk na koo sowee lu mat ñaar fukki minutes jëm 35 minutes xam nga loolu xam-xam maye
nga xam ne kon Sénégal buñ ko séentoo mën nañ koo gis léegi Sénégal daal di xiin nag wala mu am poussière kon su boobaa bu ko Mauritanie gisee Mali gis ko d'accord ndax loolu xam-xam saxaloon Sénégal mën naa ci ñoom ndax ñoo bokk benn jaww mais nag Sénégal daf leen a gën a sës waaye boo xamee ne nag teel a séntu bu njëkk fii ci Sénégal ñu ne kat weer wi lim am ci leeraay matul 1% waaw matul 1% 80% la am 0,80 digganteem ak jant bi 6 degré la jant bi ñaar fukki minute la ko njëkk a sowe weer yi fukki waxtu la am ak juróom wala fukki waxtu ak juróom benn nga xam ne Sénégal mën koo gis ci genn anam réew mu saxal ne gis nga ko loolu ay tappale la loolu teguwul ci xam-xam xanaa par parloo waaw saa boo xamee ne fii teel seen ñaar ko juróom-ñeent li xam-xam tënk science tënk ko weer wi di doxee noonu nga xam ne may wut bët mën koo gis beneen réew ci àdduna mënut a gis weer wi parce que ñun ñi ngi Afrique soowu jant Sénégal mooy réew mi mujj ci Afrique soowu jant ba noppi nag mbartalu dugg ci géej gi benn réew fekk ko ci loolu wax naa ko ba sonn waxati ko des na sa ay leeral yu bari yoo xam ne xam ñooy ma ci dugg ndax yeneen mbir la kon weer yi mënta sax ci gis-gisu appareil moom bu ci appareil rek desee kooku moom sharia da koy dàq alxuraan da koy dàq ndax nasiye ba alxuraan doon wax mooy lii fukki weer ñaar rek a fi nekk bis boo yoree jumtukaay di ci sukkandiku fukki weer yëpp appareil dina ko mën a gis boo tuut wala juróom-ñeenti weer yi tàmmee juróom-ñeent ba fukk te boo at mi day manqué ndax weer yi moom 364 jours la yu tegal juróom-ñetti waxtu 48 minutes ak i seconde calendrier jant bi 365 jours yu tegal juróomi waxtu ak ya ci des loolu du sensé boo ko dee toppee ci appareil nag da ngay am problème kon weer yi lu simple la lu neex a xam la dara lu ci jafe newu ci waaw parce que ñaar ko bidéo yi rek la topp amut ñaar ko bidéo juróom-ñeent amut ci weer yu topp ñaar ko juróom-ñett képp la boo ko tàmbalee boo ko jeexlee mooy teel a ñaar ko juróom-ñett te léegi ak xam-xam yegg na ci yooyu yëpp dañ koy mën a xam léegi dara lu ci jafe amut dara lu ci jafe amut te ñaar ko bidéo juróom-ñett yooyu ni ko jant bi toppee ndax dama wax ne weer wi bidiw bu ci nekk nga xam ne fukk ak ñeent dafa féete fukk ak ñeent féete nii nga xam ne ñoo clôturer asamaan si benn guddi la cay fanaan saa bu matee ñaar ko bidéo juróom-ñett bu xëyee suba ci ñaar ko juróom-ñett ji balaa jant baa so jëm guddi ñaar ko juróom-ñeent ba keroog minuit jot wala keroog ba suba ñaar ko juróom-ñeent weeru bees day judd moom ndax day nekkaat ci beneen bidiw première bi bu dee jant bi nag bidiw bu ci nekk fukki fan ak ñett la cay def fukki fan ak ñett du ko génn ba mu des mansala bidiw bi ñu tuddee mansila bidiw bi ñu tuddee aljabha mu def fa 14 jours muy 365 jours yooyu saxdu saabix jant ba la maanaam la 4 moom 13 jours la jant bi la 4 janvier ba le 16 janvier saxdu balx 17 janvier ba 29 janvier saxdu suhud 30 janvier ba 11 février saxdu axbiya moom mi ngi tàmbali 12 février ba 24 février farul al muqaddam mi ngi tàmbali 25 février ba 9 mars al muaqaru mi ngi tàmbali 10 mars ba la 22 mars noonu la tëddee batnu mi ngi tàmbali 23 mars ba la 4 avril boo ko doon toppee noonu ba at mi jeex benn rek moo ci nekk 14 jours muy aljabha képp amul beneen aljabha soo ko boolee muy 365 jours mu jeex waaw 14 jours rek moo ci am benn muy aljabha nga xam ne moom mi ngi tàmbali la 30 juillet ba 13 août muy 365 jours amul beneen waaw bu dee calendrier coptin yi nga xam ne tey laa wax ne mooy fukki fan ak benn moom tamit nii la tëdde bi ci jiitu mooy weer wi ñuy tudde tóot
mi ngi tàmbali 11 septembre ba 10 octobre waaw ñoom seen calendrier ñu ngi ci 1741 tuut moo ci jiitu 11 septembre ba 10 octobre bi ci topp mooy baaba mooy tàmbali 11 octobre ba 10 novembre bi ci topp mooy xaatoor mooy tàmbali 11 novembre ba 9 décembre bi ci topp mooy kaxeek mooy weer yu ñu nekk tey ñu ngi ci weeru kaxeek ci fukk ak benn ci calendrier coptin yi mooy tàmbali 10 septembre ba 8 janvier tuuba moom mooy tàmbali 9 janvier ba 7 février Amsir 8 février ba 9 mars Barhamaat mooy tàmbali 10 mars ba 8 avril Barmoda 9 avril ba 8 mai mooy mayo Besans 8 mayo ba 7 juin Bu'na 8 juin ba 7 juillet moom 7 juillet fa lay am Habib 8 juillet ba 6 août waaw ba 6 août Misra mooy tàmbali 7 août ba 5 septembre ñu door a dagg nag wenn weer woo xam dañ ko def muy seen fukk ak ñett moo tax ñi ngi dégg ñoo dañoo am dafa am calendrier yoo xam fukki weer ak ñett la fii rek lañ ko jëlee muy mi ngi tudde saxaru nasi yu mooy tàmbali 6 septembre ba 10 septembre amul la neen nii rek la tëddee waaye yooyu yépp nag calendrier weer wi mooy bi ci gën a wér ndax moo dafa tënku rek ci calendrier biddiw yi mooy 4 saisons yi am chita rabia sayf xarif bu ci nekk di juróom-ñaari biddiw di ñaar biddiw ak juróom-ñett weer yi ñëw tege ci waaw nii rek la xul hiya di fukk ak juróom ba mi ñeent lu mu lay jox 60 secondes 60 secondes lu mu lay jox minute 60 minutes lu mu lay jox waxtu yi lu mu lay jox ñaar fukk ak ñeent 15 ba mi ñaar fukk ak ñeent lu mu lay jox 360 lu mu lay jox mooy ligne yi clôturé suuf si muy 360 ligne amul la neen lii rek la ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq di ko sàkku ci yéen di tuubal sunu borom subhanahu wa taala di tuubal sama mbokki jaam ñëpp di leen jéggalu tey ñaan yàlla mu def jàmm ak tawfiq ci àdduna bépp ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu